mu ngi nii gars yi dóor nañ ko mu daanu. alhamdulilah góob mi mat na xam naa ni ki ëllëg daal incha allah bur gars yi dinañ dugg. gars yi ñu ngi xéwlu ba regg toor kala macha allah dara manqué wul lépp doy na. gars yi ay jàmbaar lañu ñu ngi leen di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te ànd ak wér. bur yàlla jàppale ko ba li nga xam ne moom la yéene ci yoon wi fu mu ko bëgg a yóbbu rek mu yóbbu ko jërëjëf. kon fii gars yi maanaam Baye Fall yi ñi bàyyeekoo ay Thiès ak ay yu mel ni ay Dakar ak Saly ak Touba ak Touba Fall daanaka ñëpp maa ngeen fi gis de. waaw waaye nag li ëpp daal. xam naa Touba Fall la jóge ak Saam ak Daaru Fall. alhamdulilah am na nag ay benn. comme waa ku mel ni Amadou Fall mi Amadou sax bu yóbboo ñu ne xombal la jóge ñëw daa màggal si woon yem ci ndigal li. alhamdulilah daal di ni moom day dem. alhamdulilah waaw waa Sow ma Njaay moom mi ngi fi. waaw ak ñooñu it moom Ibrahima Diop Sow la ñuy wax. wasalaam. Baye Saliou Ndiaye moom moo jëlee mbaam yi sàmm ba fii. Saliou Niang waaw ba Saliou Niang. mooy borom mbaam yi. waaw maanaam ñun daal ay Baye Fall lañu rek ay taalibe borom digal lañu amuñu lu ndigal bu ñu yónni woon màkk si sax ñu dox waaw moo tax ñu ñëw fii te bëgg maanaam li ñu fiy sàkk ndam loolu yàlla na ko maam Sëriñ Fall gën a jàppal mu gën a ubbi suñuy xel gën a toj suñuy xol ba ñu gën a mën a liggéey te li mu fi yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa amiin sëñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér. barke borom digal dund ba mu yàgg. waaw Fall. ay ma jël la yow yaa jóge dëkk ba nga wax ma nu wàccee nu mu demee. waaw ñu ngi sant rek ñu ngi am jàmm bu baax ak suñu Cheikh Fall. c'est ça. mën a war a añ nag.